nan la ñu fexee ba génne fi xale yi nga xam ne dañ leen di sas ba ñu leen di yelwaan loo par force di leen tumerank loo ci loolu moo tax ñu créé ko pour mën aussi def pression ci gouvernement bi. lan ngeen jot a jàngat ci Tamba. lu ñu jot jàngat ci Tamba mooy affaire yelwaan xale yi taxawaalu xale ci mbedd mi dafa commencé di comme yeneen dëkk Sénégal yëpp foo demee mu ngi commencé di jéggi dayoo demoon nañ ba yaakaar ne sax demoon na mais dafa jékki-jékki rek ñëwaat rax ci xale yooyu bala nuy di leen jëriñoo ci yelwaan dañ leen di jëriñoo ci tool yi nga xam ne moom la ñuy defee wëtteen te dañ leen di jële ci yenn dëkk yi indi leen te comme léegi xam nañ Sénégal mu ngi commencé di surveiller frontière am de organisation la mafieuse bi nga xam ne dañuy wàcc xale yi ci àll bi ñu ñëw jël si leen ak ay moto Jakarta contourner poste frontière yi dugg loolu la nga xam ne lu ma jàngat la tey fii parce que yàgg naa gëstu mais su moon phénomène boobu nee nañ tam waxtu boo ñëw Tambacounda surtout soo demee ci wetu gaar bi xale yaa ngi fa yelwaan bu metti am na nga xam ne sax dootul ñibbi ci seen daara foofu la ñu nekk di fanaan ak yooyu te loolu doy na waar trop